Yambu, xam nga rek man koor gi kasser de maire japp man ak mu japp sama drain luma jaxass japp sama filtre sama filtre wax na la ko son bayil kasser du chien wala mu ki la poumo sama poumo ye fat dañuy tukk na poumo poumo la day la ko yow dañuy tukk la ko day la ko du tukk wa yow nuru na la koy tukk yow ngay tukk kay sama di konfo yi bari neewal bari kay ne mala gra waxe bari wa señ bu waxuma lolou wa tay lumay def rek wa tara lolu xol sax ñu jima xol ki fi ngeen ko japp ni bax na de lan yamba ay yamba ngi fi ay he dama na ma lacc ko loñ dama lacc ko loñu de mais mom lacc lañ yamba bu ñew ci ñu lañ yow dimbali mom soxor nga tok ci ñu gi do ak mom da bari ma kañu man yow xamo lacc ko loñ fay do am mi la may xamoo lañ la yow sa jabar jaangi ne salté sal koro bañ démé sa nek ba ngatum saw mi dañ dugg rek ngatum saw mi nek ki bop la bi gisondo bañ fa yékko tilim da gëna tilim wa waye nak xétu saw xéñu ko ah wa ku nek am nga do bay yéñu ñu may xétu saw xéñu sama gaay nga nak yow sax mo xam na la xala señ bu malé lamu yor tek ci bop bi melni tayu mom mom ko la def yi muy yalla yow mom mom dafa ragal soxnam sama gaay nga yow mom ki ya ana wa ki wa dinew ko bëgg ray wonon dé ci dinew la la wa ay bo ay ruwaye ndaw sam senegal nak senegal sol nek ko gett nak wa jëw lu dé sama ko so tré fa ni no tré sa dafa té ci ko ñu xam lolu ñu xam ñafa ndey sa est ce bokul ak baam est ce bokul ak baam mo sa papa ñu ñam bokul ndey moy kan mo dé ki na président kan Wa do ni gaay nu tuddu mom nu xam nu tuddu president rusi bi nim tuddu num tuddu num tuddu mo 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 est ce du president putin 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 mo putin yo putin ngay joy putin ngay joy wa xade wa sadaqa allah lazim ah wa
ya no gala yure ba ba pudding ak tubab lay joy ak tubab ki mo ne jap rek ay yo tubab bi nga xamne suñu mam lañ dan xol am petite petite la tuddu ñu ki damay nax ne deewul dum nga wax dañuy tocc ki jarna sagar yo bu ñewoon ci wër ko sagal rek boy wa legi ñapasu mu xol rek ñun legi mo ñapasu xol rek waay wooy ma wooy ma ma xam dum rek legi dañu ko xol bay wooy ma ak yow dugal da baay yarul len ma tay ma tay wa nga dem kay yarul noko nga rew taw ki ñok bakkan du ñu samelé bëgg gas mu na bëgg ak yow ngeen ko bu nañu rew la yo xam nga fuy pudin yow yena yu meeni way pudin di mo dress la mi tax graaf wa fer fer wit mom la ah koku di re rek wa mom la koku la la mu jott ci def ñun day re foko fek day re pudin mom mom façon tourne pas amul lu mu jott ak ñun pudin la wala pudin égal pudin waxuma lo kan ko pudin la sa waji nañ baye pudin sali war na la set set da jam yo bo mo ci sama yo yo bu la fi foray sit mbuba ma gi sese ngami la xamni boko ci ah ngami ak ngam ben la ngam la ngi gene de xol ngami ngene ko commentaire sax ma gene sama ngam de innarullahi yow nga mel xojom ni nga baña mo yow lo leer na bu ma dem sama tante mo lay bolé wuy ma duga yow dina ñu soxol fen rek ngay liggé fen rek dem dansion dansion ñu rek lay liggé yow yaay ñu yow togal fi xojom non dina wax ye waxuma lol xana ki da signé barça ko bu mu tukku ni ah wala bu mu tukku yow sa jabar ki yow jaro kebe da ndoxum ci dama gis ah tanki mbaaji bu mu jëndu ko mag la yow kay nga amul et magul la mu magdi waaw no la amna 90 ans sa jabar bonjour man ba ma ko gisee ngami melni toji di nen la xamne ki lamu ngobu ci at banen affaire ah dama ci kay moy lolou leg way way goné gi mu la xamal lo bëgg lo bëgg may way lo bëgg kenn ko mëno kaar manam lolou nekkon ta ki ba non lolou na la xamal leen wa app ko dañ ko tigandi ay mam sa way amna portugais bu nekk kër ga yow da tassine yow ko ko nanu ñu soxon eh wa ñappal sama xor nañ la tax la wax ni gis nga neex neex ko jar wax neex ko jar wax neex te wolere rek yag na sa bay ak suñu bay la wax deugnalena suma yow ma ak sama tan continue ko ki ñi begul ma yow demal wa barça ngay wër am ngeen problème mo nga dañ leen bo da ngay bëgg ci kenn wa barça ngay wër sa li nga melni 0 championnat